ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar Mbacke. yow mi nga xam ni yaa fi nekkal Seexul Xadim tey ñaan suñ borom mu feeñal ci sa jëmm ji kimtaanu gudd fan mbooloo mii ànd nag ñëw fi ci turu sa rakk sa xarit sa soppe di sa jëwrin di sa soldaar Serigne Amsa moom Cheikh Abdoul Ahad moo ñu yabal ñu ànd ak sunu kilifa Serigne Bassirou Thioro mi ñu nekk sa biir fas yéenee ànd ak yow liggéeyu Serigne Touba bi ñu teew fii ci sa jëmm ju tedd ji fas yéenee yeesal sunu cofeel siyaar si la te di fas ci siyaar bii nga ñaanal ñu lii nga xam ne moom nga bëgg ci dëkk bi te ba leen Serigne Touba tegee ba léegi te muy sa yitte muy liggéeyu Serigne Touba bi jëm kaw loolu ñu nekk sa biir mooy li nga waxoon ni Touba daara la daara jooju nag ba nga junjee rek lañ dégg fi nga jëm ba tax na ñu fas yéene doon ay dong daara ci biir daara ji fas yéene ànd ak yow lépp bépp liggéey boo xam ni yaa ngi ko sumb kon sa jëmm ji ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu tewee la ca desit mooy mbooloo mi nag ñi ngi teew tey fas yéene laa leeral sunu liggéey te mooy nekk ci sa biir képp di la liggéeyal li Serigne Touba ñaanoon ci dëkkam bi wax ni na nga ko def muy kër goo xam ni ñëpp danañ fa mën a nekk man fee sax ci jàmm mën a jaamu yàlla te ñu koy defee it ci li nga wax ni li Serigne Touba waxoon ni salaahi bi islaahi wa afin bi laa zulmi danga man xalew nii li tabar wa sel parce que bi nga xam ne moo nekk yéen ak yitte ak ndogu gi ak jiwlu gi loolu alhamdulilah daal na fa gën bu baax loolu na suñu yaakaar yi alhamdulilah leen ci sant leen ci gërëm leen ci gën a ñaax gën a soññ rek yéen ngeen jàggoo góor sëriñ bi moom jën yi tam borom rek la moom la soxla bëggul leneen borom rek la doon bëgg moom am na ko bëggul leneen ay yonent bi nga xam ne moom la ko teg loolu foofu la sëñ bi nekk loolu nag mooy suñu ndono ala kulli xaal lu nu ñàkk dañ wéetal yàlla dañ wéetal yàlla ci lépp dooloo sëriñ bi suñu digganteeg moom tey ak ëllëg waaw te nekk nag sax dàkk ci li bëgg moom mooy jub rek nekk ci lu baax di julli di taal loolu rek sëñ bëgg di julli di taal bi rek te topp ko nag ñu jublu ko xasu ci la inshallah moom jublu sëriñ bi noonu ndax doyloo gën ko doyloo suñu diggante ak borom waaw doyloo nañ ko sëkk tey suñu biir ak suñu bitti suñu tey kon loolu rek mooy doxee inshallah góorgóorlu bu baax rek nekk ci li sëñ Tuubaa bëgg inshallah waaw boole ko boole dara bañ a taxaw bañ a geesu loolu dong mooy it inshallah loolu mooy suñu ndono ci nga xam ne moom la sëriñ bàyyee mu nekk war ca nekk inshallah lu doy doy inshallah ku ca nekk rek yoon wi moom lépp ngi ci kaw yoon wi nekk ku ca nekk itam kenn ku ca nekk itam doy nga soññ ci mbooloo mi waaw gis gi ñu lay gis ak doog gi nga am ak jublu gi nga am ci mbooloo mi ne ko gis loolu doy na ab soññ doy na woote waaw ñun nan ci nekk rek ku ci fekk rek alhamdulilah ñu ànd ko yow inshallah bañ a gees bañ a taw inshallah man lii maa ngi yéene képp yem loolu rek mooy kon nag li ma yéene ba sama bopp rek moom laa ni yéene xool sëriñ bi rek dañ xool sëriñ bi rek nekkal ko ci li mu bëggoon buñ ko defee loolu doy na woote doy na sàmm loolu rek la may ñaan ci barkeb sëñ Bassirou yegg fan lu gudd wér incha allah amuñu dara lu ñuy wax mbaa lu ñuy taxaw mbaa lu ñuy jëf lu digul Cheikh Mouhamadou am nañ cant bu baax a baax lépp lu sëñ bi naaloon lu ci ëpp mbaa lépp sax ci dëggoon sax ay gis a jëmm ji dégg nañ lool sant nañ lool taalibe yi ñëpp sant nañ jërëjëf Mbacke ñaan bu baax a baax nga yegg ak jàmm ak ñi nga ànd jërëjëf Mbacke sëñ Bass jërëjëf jërëjëf Mbacke waaw boo xam nga ñëwaat fi nee na dégg رضوان ربي عليه